أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu leen ne di leen ziyaara bu baax di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Ashmawi ñuy jégalu ci géej jàng gi voilà nekk ci xale yi rek kurti kurti donc bu dee samedi ak dimanche moom danañu xaw a am temps tuuti moom ñu profité ci mu ne baabu faraidul xusli li mooy buntu faratay sangu wa sunanihi ak sunnaam wa fadailihi ak ngëneelam nee na dog bi daf lay fiy jàngal faratay sangu maanaam sangu farata yim am ak sunna yim am ak ngëneel yi nga xam ne am na ko fa amma faraiduhu daal ay farataam fa xamsatun juróom la nee na faratay sangu nag juróom la xam nga bu dee téere yi nag dañ ko daan lim muy ñeent waaye moom nee na juróom la ci ni wàññeekoon an niyatu mooy yéene ba ca njëkk mooy yéene dégg nga moom farata la ci bépp jaamu yàlla nga mooy bu dee julli yéene julli gi bu dee sangu farata yéene sangu farata bi bu dee tiim yéene tiim bi bu dee jàpp yéene jàpp bu dee aj màkka yéene aj ji bu dee baneen bi azaka moom it yéene azaka ji moom mënta ñàkk wa taamimul jasadi ak matale yaram wa bil maa yi ci ndox bil maa yi ci ndox dégg nga ñaareelu farata bi mën naa jàll sax wa zalika loolee jamihul jasadi mooy mboolem yaram la ñaareelu farata bi mooy nga matale saw yaram fépp nga raxas ko la commencé daal ci gàttal ci kawaru bopp ba ba ca suufu tànk yi fépp daa war a set waaw matale googu gi ngay matale sa yaram nga xam ne doo bàyyi fenn lum tuuti benn ruq ak lum tuuti benn diggante ak lum tuuti doo ko bàyyi yaram lépp ngay raxas sang googee ngay sang mboolem yaram wi moom it farata la mënta ñàkk sangu farata moom doo bàyyi fenn wal fawru ak gaaw ba tayit dañ koy firee gaaw waaye niñ ko baaxoon a waxee rek waaye moom firiwut maanaam tekkiwut gaaw ni ko wolof di waxee waaye gis nga waxiya tawaala al xusli bi duuni fasilin tawil gis nga sax yokk na ci bi xaytu yaxudduhu al urfu tawilan maanaam sangu mi boo ko xasee tàmbali loo def da ngay def la ca topp ba sangu mi jeex bul ko dagg def ko gi nga ko def wenn yoon moom farata la boo tàmbali woon dagg ko ñëw ba ko commencé waat diggante ba yàgg dañ naan la déet yow da nga bàyyi farata sangu ma yàqu na loolu lañ jublu ci gaaw wa taxliilu chanri ak xalil kawar gi xalil kawar mooy bu dee kawar bi dafa nekk kawar bu tal nga jël sa loxo dugal ca biir raxas bam set dégg nga raxas kawar ga mooy bu dee kawaru bopp la wala kawaru ko xoqtaan la wala kawaru sax maanaam ñu koy waxeeti kawaruk sikkim voilà kon yooyu la lim muy faratay sangu moom nag nim lime ñeent la lim waaye dane woon juróom la dafa lim yéene matale boolem yaram wa ak gaaw ak xalil kawar gi loolu ñeent la wa amma sunanuhu ndaal ay sunnaam fa arbaatu ñeent la voilà loolu moom la téere yi daan lim xaslul yadayhi mooy ñaxas ñaari loxoom awalan ci ak njëlbeen ilaa kuwaay yi ba ca ñaari tikki jaraam
sunna yi ba ci njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo comme booy doog a tàmbali rek voilà ni ngay raxas say loxo ba fi ngay takk montre raxas googu ngay raxas say loxo moom it sunna la wal madmadatu ak gallaxndiku moom it sunna la ci sangu farata wal istinsaaxu ak saraxndiku waaw dugal ndox mi ci sa bakkan wa masu simaaxil uznayni ak masa bën bëni nopp moom it sunna la voilà nee na ma température is too high nee ma téléphone bi neen daa tàng da koy signalé ko tax ma xaw a gaawantu ni dégg nga kon masa bën bëni nopp dégg nga téere yi yëpp yi ngay gis nii ci suuf yëpp dama ko doon enregistré moo tax bu yàggee day tàng dégg nga masa bën bëni nopp moom it sunna la wa amma fadailuhu kon loolu mooy sunna yi ñeent la ci lim raxas loxo booy tàmbali gallaxndiku ak saraxndiku ak masa bën bëni nopp yi wa amma fadailuhu daal ay ngëneelam fa sittatun juróom benn la nee na ngëneeli sangu farata juróom benn la albadu mooy njëkkee tàmbalee bi isalatil aza ci dindi sobe sa en jasadi yi walis yaramam nga njëkk mooy raxas sobe si commencé sa jumbo bëj sa bëti moom nga njëkk raxas foofu loolu ngëneel la summa ikmaalu ahdaay wuduhi topp matale cëri njàppam ma bu ko defee nga daal di jàpp benn dégg nga raxas loxo gallaxndiku saraxndiku fiiru wala nga tegalee ko noonu moom it su ngëneel la waxaslul axaali ak raxas way kawee xablal asaafi la njëkk way suufee voilà lépp lu am kaw ak suuf maanaam da ngay tàmbalee ci kaw daal di jëm ci suuf sangu farata moom noonu la voilà booy raxas wet yi da ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf booy raxas loxo da ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf wa tasliisu rasi ak ñettal bopp ba bil xas li ca raxas ga booy raxas ba yegg si ca bopp ba dañu bëgg nga tànk ba sa loxo ñaari loxo fees nga sotti ca bopp ba raxas ba mu set tànkaat def ko ba muy ñetti yoon waaw ñetti yoon yooyu nga koy def noonu dañ ko sopp rek waaye la am solo rek mooy nga raxas bopp ba mu set wal badu ak njëkke bil mayaami ni ca ndeyjoor ya xablal mayaa seeni njëkk càmmoñ ya lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ da ngay jiital ndeyjoor ba doo ko def càmmoñ ba loolu ngëneel la waaw bu dee wetum ndeyjoor da ngay jiital wetum ndeyjoor doo ko def wetum càmmoñ bu dee tànk da ngay jiital tànku ndeyjoor doo ko def tànku càmmoñ loxo da ngay jiital loxo voilà nopp da ngay jiital loxo côté ndeyjoor ba doo ko def côté càmmoñ ba voilà jiital googee nga koy jiital maanaam njëkk a def googu nga koy njëkk a def maanaam ngëneel la wa xillatul maa yi ak néewal ndox ma maha ihkaamil xusli ànd ak xereñe sangu ka waaw maanaam néewal ndox mi mooy nga bañ a sangu lu ëpp bañ a yàq ndox daal ci gàttal rek waaw ànd ak xereñe sangu gi mooy nga jéem koo def nag niñ la ko sante voilà jox ko yitte yooyu lépp nee na ngëneel la wallahu aalam yàlla nag moo gën a xam voilà ñu ngi jéglu bu baax yaakaar naa li ñu wax leer na voilà téléphone dafa xaw a tàng la ma signalé moo tax kon lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéglu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.